salaamaaleykum internetu KSTV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen nag ñun duñ ko simple benn yoon saa su ne rek dañ koy métti di ko tàngal ndax lu xew rek ñun dañuy daal di ànd ak moom ñu daal di nekk ci li nga xamante ne ni moo di Saint-Valentin ñu defal leen plateau boo xamante ne ni bu mucc ayib la lépp loo xam ne mbëggeel la rek incha allah dinañ ko waxtaanee ci plateau bi dinañ it waxtaanee musique nag. ndax am naa fi koo xamante ne ni tubaar fakàlla macha allah day woy ci reggae lu neex nag ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye laataa loolu yëpp nag ñu am fi invité tey dañ fee am madame Cissokho moo nekk sama invité ñu waxtaan fas yéene waxtaan ak moom ci mbëggeel ak moom nan lay dundee moom ak borom këram madame Cissokho maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay ndey seen di la siyaare bu wér di la ndokkale ci bis bu màgg bii nii waaw. yow moom xam naa ne simple bis bi macha allah ndax dangaa ñëw def sa rouge noir wane nga ne dangaa bëgg. waaw loolu moom mënuñu koo simple ndax ku ne Saint-Valentin ne rouge noir mënut a ñàkk moo tax ñu maye suñu rouge noir waaye tamit gis naa ne nga def tubaarkàlla ma ñëw rek di la jàppale xam nga man moom tubaarkàlla mooy comme bis bi daal dañ ko war a màggal rek ma defee ko nii madame Cissokho mi ngi noonu gis nga. macha allah madame Cissokho di la kontaanee bu baax a baax a baax tey dañuy naan la dañ lay laaj sa jaar-jaar sa diggante yow ak monsieur Cissokho fan nga xamante ak monsieur Cissokho. waaw monsieur Cissokho nag ñi nga xamante ci métier bi nga xamante ni moom lay def di ko liggéey mu ñëwoon suñ kër nag doon liggéey si far yàlla ñu xamante nag daal di bëggante. métier bi muy liggéey ñu xamante bëggante métier bi maanaam mooy métier sàcc. waaw métier sàcc parce que fii y a pas de son métier kenn ku nekk li nga choisir rek def ko métier loolu mooy sa métier moom loolu mooy métier am te ci loolu laa ko gisee bëggee ko ci loolu. tey naka nga mën a àndeek góor tey ñu gis fi ñi nga xamante ne ni ñi tailleur lañ ñi maçon lañu ñi vraiment ñi ci bureau yi di xëy yow choisiroo kenn lu dul koo xamante ni tey yow leer na la ne kii day sàcc tey naka nga mën a dundee loolu. xam nga tey bu doon man maay choisir di bëgg amaana mën naa ko bañ a bëgg mais mbëggeel moo ma ko bëgg loo ma bëggee ko ci noonu parce que tey boo seetloo maam moom ni ñu bëggantee dafa ñëw suñu kër ñoo am xew mu ñëw ci xew mi doon sàcc sama télé papa sama iPhone nijaay sàcc kër gi yëpp mais korog biñ ko jàppee ci kër gi téye ko ba di ko dóor bi mu dawee ba laxasuma noonu jàpp boobu mu ma jàpp ci laa yéeg lu jóge ci moom ñëw ci man benn amour bu garaaw sentir loo xamante ni musuma ko sentir ba ma juddoo ba tey loolu moo waral sama mbëggeel an moom te maman boobu noonu loolu ma doon yëg du man bu nekkoon man rek bu boobaa du ma ko bëgg mais xëy na peut-être yàlla moo ma ko bëgg loo wala mbëggeel ëpp ma doole ma bëgg ko. mu wax lu garaaw lu doy waar nga ne yow seen kër la ñëw di sàcc yow ci nga commencé am sentiment ci moom. waaw suñu kër la ñëw xew di sàcc jël sama télé nijaay jël sama téléphone. léegi nag suite bi nan la mujjee naka nga def yow ak moom ba après ba ngeen xamante ba nu mu sàcc ak seen famille ba naka nga def ba sëy ak moom. waaw li ma def ba sëy ak moom mooy jour boobu noonu ci lañ bëggante bi ñu bëggantee man après dama toog di am lu may yëg su ma tëddee di ko xalaat su may lekk di ko xalaat su may naan di ko xalaat. lépp rek mënu ma def dara dafa mel ni moom rek laay gis ci laa nag def ay effort lijjanti chaque jour ma toog a sama papa di ko seetlu ak sama ñoom nijaay di leen seetlu naan leen papa ki ngeen jàppoon fii si jour xew bi sàcc boobu noonu ba xam na ngeen mujjee fan la nekk di leen enquête ba sama papa ne ma gis na ko l'autre jour xaw ma ban côté ma dem côté boobu sama papa gisoon ko fa ma laajte ko joxe ay tettal ñu ne ma si xam nañ ko diw la wax ma adresse am parce que moom ñëpp dañ ko xam. ci laa lijjanti numéro am ñu jox ma ko après man tamit may wootante moom di message ante moom ba yàlla def ñu sëy am nañu 1 an ñoo ngi sëy. bi mu lay takk si ndax tey say waajur nangu woon nañ pour may la ko. waaw parce que samay waajur mënuñoo nangu ndax lim doon def moo tax waaye man bi ñu xamee ni moom laa bëgg ñu jëm kaw jëm suuf mu xam ni moom laa bëgg te nag bu ñu ma ko maylu woon jaral na ma lu ne moom laa bëgg ñu obligé may ma ko rek. Ndey may nañ la ko yéen a ngi sëy
naka ngay dundee tey sa jëkk soo génnee ci mbedd mi ñu xam ñu leer na nit ñi ne kii jabaru sàcc la nit ñi di la xoolee bët boobu naka ngay dundee loolu. amul ni ma koy dundee ni ki jëkkëram di liggéeyee bureau muy wane ni sama jëkkër bureau lay liggéeyi ni mu koy dundee noonu lay dundee ka sama jëkkër sàcc la man maay jabaram. tey jii ni Marème Faye Sall di dundee ni président de la république mooy jëkkëram mu kontaante ko bégee ko noonu laa kontaanee sama jëkkër sàcc bi muy sàcc mu nekk sama fête ma ànd ceen moom. parce que man ñàkkuma fayda bay dox ci mbedd mi que ce soit naan ma ay nit ñi naan man nangam sa jëkkër li parce que man boobu fayda ñàkkuma ko man doo toog di gérer sa sëy xaw ma sa jëkkër li muy liggéey ñu jël sama jëkkër teg ko bët ki sàccam dama ci jénne dama ko bëgg dama koy sëy lu neex sama yoon nekkul ci li nga ñaari bokkut de. nga ne Marème Faye Sall ni mu sëyeeg man ni ma sëyeeg ñi yow sàcc nga wax de li nga wax dafa dangereux de sàcc. mais gëm-gëm la rek ndax tey Marème Faye Sall daa gëm ne président de la république mooy jëkkër mu koy sagoo di ko tiitaroo fu mu dem man nag sama jëkkër ji nday seen moom laay tiitaroo di ko sagoo ci sàccam bi muy def ndax dama koo bëgg. tey xam naa ne danga koo bëgg ba tax na émission bi bu tollee fii rek dama leen di daal di dugalal invité surprise bi ma lay indil tey nag xam naa ne dina nekk lu la bett ci sa àdduna dina nekk mbégte ci yow dina nekk aussi tamit lu la neex kon damay daal di bàyyi rek di jégoo ñu de simlaay gambal gambal simlaay ma ngaaw ngaawee simlaay gambal gambal sama xol dafa fees su ma jàkkaarloo ak moom am leneen lu ma yëg sama xol non sunu borom xam na ne mënatuma téye sama bopp je te le jure kii moo bëgg te bëggantuwul moom mu bëgg te yemale wu ma ak leen kii xare Badar ga ba ñëpp ne déet kii ne waaw. waa léegi monsieur Cissokho toogal xam naa ne xol bi fees na monsieur Cissokho tey nag sama plateau bi ala daw me na ba pare ndax nee naa ko mën dëgër ci lii laay dox mën dëgër fuy mbëggeel ne rek dama koy daal di dem luqati dégg ngeen na mu duggee dama koy daal di bàyyi moom monsieur Cissokho rek mu daal di eggali. soxna si kii bu may wax ci moom boo maytul fii laay fanaan kii jaral na ma xalam ak tëggariiti jaral nga ma fecc bay yaaba li nga ma jaral ci àddina su ma ko doon wax fii laay fanaan ba bàyyi ne déet ndey ne déet say mbokk bañ ba tëdd ci suuf nga lànk kandaare ne sama jëmm ji dong moo la doy yàlla mi ñu tiim xam na ne bu démb doon tey wallahi azim sama bët bi du xool beneen jigéen bu dul yow mami yàlla xam na ne waroon naa neex baat ba woyal la saara baa ba naan la waxoon naa la mu ñala dina baax saara baa yàggi sa bese dina ñëw saara baa jongo ma mu ñal tuuti saara baa loo songo ding ko daan saara baa billaahi sama xol dafa sedd am jabar mu gumba tëxlu gëmul kenn ku dul yow réew mi yëpp beddi nga gëm yàlla gëm ma te yàlla tax mami bàyyi naa la ak borom ndigal macha allah nee na ko bàyyi naa la ak borom digal man sax nag tooyalaale nañ sama xol nee naa ko tubaarkàlla macha allah da ngeen di boo leen defee nii nag émission bi du yegg te émission bi dafa war a neex ndax tey mbëggeel la ñuy waxtaanee ku ci nekk li nga yëg ci sa xol ci mbëggeel rek moom ngay daal di génnee nit ñi di ko gis monsieur Cissokho tey ñi ngi tolloon point bu am solo tey métier bi ngay def tey ñëpp xam nañ ko ci tey boo génnee kenn du ne kii xamuma ko xam nañ ne bu baax yow métier bi ngay def nëbbuwoo ko làqoo ko dañ lay invité plateau nga toog wane ne man lii laay liggéey mu nekk fier ci yow nga taxaw naa man lii laay def tey monsieur Cissokho nan ngay dundee tey sàcc bi nga xamante ne ni yaa ngi koy sàcc. waaw soxna si maa ngi jéggalu askan wi yëpp ci ni muy demee ndax lii feetu mbëggeel la
te yaakaar naa ni histoire mbëggeel rek lañ fi war a wax waaye day bu ngeen ma invité ma doon nit koo xamante ne réew mi ràññee nañ ma ci li may def ci sama liggéey ci sama xarañ waaw ci sama bëgg mami macha allah lu ma ko bëgg damaa ñàkk fayda. ndeysaan yàlla xam na ko lii may def nag di métier mu sàcc di métier mu noble di métier moo xamante ne tamit wax dëgg yàlla je suis fier d'être ndax kat metti na trop nga nekk ak soxna réew mi yëpp xam ne jëkkëram sàcc la bon mu koy muñ di ko toogaale lu mu am bokkook man su ma amee ay jafe-jafe mu taxaw wallahi azim kii sama ange gardien la. ndeysaan tey loolu noonu nga koy dundee tey ñaata yoon nga daanu. waaw wax dëgg yàlla commencement bi amoon naa ci ay jafe-jafe yu bëri mais bon vu la situation ak professionnalisme bi fi muy toll ci liggéey bi amatuma problème boobu ndax am naa soxna soo xamante ne tey bu ma daan woon ci àll bi mu taxaw di ma jàppale ci lu bëree bëri mami damay def sax mu leer ko ne maa def mu taxaw ne defuma jour bi ma koy njëkk a xam ci seen biir kër laa ko defee ma daw laxasu ko mu soutenir ma ci kanamu ay parents am ngir bëggul woon ñu def ma lu metti. ndeysaan mi ngi koy wax ci ay kàddoom ci kàddu yooyu tey loolu yaa defoon exprès pour laxasu ko pour wan ko dara wala tey yow liggéey nga ko def wala naka nga mën a demee rek action nan la mën a demee noonu nga tëb laxasu ko ba loolu am. c'est-à-dire boo daanoo da ngay xool rek option bi gën a gaaw pour dimbali sa bopp moo ma gënoon jege sunuy bët daje sunu peru bët yi jàkkaarloo ma xam ne kii borom yërmande la ndax ñun li ñuy doon ay sàcc dañuy xam borom yërmande ma xam ne kii borom yërmande la mu xool ma bëtu yërmande ma daw laxasu ko mu xaacu ci kanamu ay mbokkam keroog boo ma fa jógee ba ñibbi daa solaat dàllam di ma wër. Dans la vie, il n'y a pas d'amour, il n'y a que des preuves d'amour. Et il faut le montrer d'abord. Mami a déjà montré ses preuves d'amour envers moi. Il a tout fait pour moi. ba tey yaram daw na tey ñaata at nga tëdd boo xam ne yàgg nga fa yàgg goo xam ne tey leer na la ne tey bëggootu woon dara ci kaso bi. waaw yàlla dimbali nañu nag sutural ñu ba lii ñuy def nii mosuñu cee tëdd kaso. mu cee see tëdd. mosuma cee tëdd bon dafa jot nag. Gouvernement bi taxawuñu parce que lii jot nañu def ko fonction de travail yóbbu ko assemblée nationale votel ko bi mais c'est normal parce que bu ñu ko defee fonction de travail rek dafay mujj doon fonction de travail mais bu fekkee defuñu ko fonction de travail day metti si ñun parce que jot nañu am ay ministère jot nañu. waaw ministère bi nag buy wax lan la leen di waxal nag. xam nga mami boo comprendre tuuti rek da ngay riir maanaam lépp loo gis rek ci réew droit lañ koy utal. maanaam droit moo lay mën a dimbali nga am lu bëri tey jii député bi nekk assemblée nationale askan wi ñoo ko fa teg pourquoi pas ñun sàcc yi ñu am député bu ñuy représenté assemblée nationale di ñu kaasal pourquoi pas ñu wutal ñu ministère boo xamante ne mooy chargé wu ci ñun ñu am ay bulletins de salaire ñu ñuy fay par fin du mois jot na ñu am retraite. waa léegi yéen bu ñu leen di fay nañ waxante dëgg nag bu ñu leen di fay nag monsieur Cissokho comme lan lañ leen di fay nag yéen tamit est-ce que duñ leen ne bàyyi leen sàcc. bon xam nga tey boo ñu nee bàyyi leen sàcc te yow mënoon ñu teg ci condition da ngay sonal sa bopp réew mi ku nekk tey mécanicien bi bu xëyee day taq daani dooleem soudeur bi la même chose yow mii métier journalisme mi ngay def am nga syndicaliste tey boo amoon problème ci fii ngay liggéeyee nii syndicaliste boobu noonu bu fekkee yaa ngi ci moom da lay jàppale mais ñun pourquoi pas ñun sàcc yi amuñu loolu te li ma gën a métti ba gën ma métti bu ñu jàppee déjà gars yi bu ñu jàppee suñu loxo yi manottes yi rek ni ñu ko ci takkee mardi kii man maa ngi lancé appel bu solennel ci gouvernement Sénégal ministère de l'intérieur ñu dimbali ñu utal ñu ay manatu kawsu bu ko defee mu am ay éponge bu ñu jàppee bu ñu ko takkalee du ñu am problème ba pare nit ñuy def di ñu wañ dafa metti nañ ñu dugal ndànk ci oto bi yóbbu ñu daan yi am ñu teg ñu ko ñu nangu ko. waa léegi nag ban sàcc nga nangu ko loolu leer na ban sàcc nga sàcc moo xam ne yow tey bu la marqué la xam naa ne ma la laajee bu la marqué bii ngay wax mais boo xam ne bu gën a garaaw ci yow sàcc googu daal yow mu leer na leen tey mënoo ci woon a génn faf génn nga ci. bëgguma bi nga xamante ak mami nag boo wax nga ma ko. waaw si je me rappelle bien dafa am benn jour dafa am ay xar yoo xam ne dama ko ciblé woon pour dóor ko bon
ma doon ko rëbb pendant 3 mois dem ba commencé fréquenter ci kër gi xam ne waa kër gi ñoom chaque 1er janvier ñoom ñëpp dañuy dem ci benn tuuru famille bon ma jàpp ko 1er janvier boobu ci at mi du ma ko tudd ma dem yendu ci biir kër gi ñoom ñëpp ñu xëy dem bàyyi ma fa ma commencé dugg ci mbaaru xar mi commencé tekki di tekki jékki-jékki rek borom xar yi fekk ma fa brusquement nii ba ma fa fekkee waa ji bon mbër la te boobu mu ngi doog a dugg ci arène bi xam nga rek kuy doog xam day entraîné doog a dugg ci arène bi waa ji fa la nekk fekk ma fa ne ma looy def fi yow ma ne ko man de damay rat bon boobu tiit naa xaw ma lu ma koy wax mu ne ma looy rat ma ne ko meew laa bëgg meew xar mu ne ma ok te mbaar mi ay xar yu góor a fa ne waa ji ne ma léegi fexeel am meew kon waa ji fa la taxaw yëkkati ay loxoom su mu tubéy dese kilote bi taxaw waa ji presque boo xoolee 8 heures ba 21 heures waa jaa ngi may dóor waa ji day dóor ba sama femme yii man lii yàllaa ma sutural parce que yii nii ay fer la am parce que amatul presque boo xoolee man samay yax presque dasitu fi ay fer la yu ñu monté rek looloo ma dimbali mais sinon bu fekkoon na ay yax la faar yi moom jeex na ma topp ci di yuuxu dimbali ma ngir yàlla lu ne moo ko waa ji jéggalu ma ba waa kër gi ñëw ci la leen wan ne leen dama doon sàcc xar nangam sàngam waa kër gi ndeysaan ak li ñu amoon ci man ci yéene ñoom ñëpp ñu jéppi ma ba tey jii may wax ak yow kër googu noonu kër la bu ma daan fooyee mais mënutuma faa dem. loolu marqué na la macha allah mbaa du waa ji bokkul ci ñi dindi sa bëñ wala. non bëñ yi moom tabaski la woon ay xar tamit moom it xam nga problème mu xar. nga xar problème de. maa xar dañoo am sérieux problème dama dem daral ba xam nga rek di woo mat xaru jàmbur. waa jotuma jàpp sax nag waa jotuma jàpp mais benn coup la dugal dafa dugal coup yi mu dal si ba ñu daaw suuf gi mu dindi ñaar yi quoi bon moom si boppam sax jotuma laalaat après si laa jóg xam nga rek comme yàlla may nañu gaaw nañu lool ma jóg teg ko ci ba ma ñëwee egg si kër ga bëgguma woon sax moom mu gis ko bon ma jàll ci ginnaaw dem ut ndox xorom ci defar ñëw mu ne ma lu dindi sa bëñ yi ma ne ko gars yi de tey jii ñoo amoon ay problème fële ma doon atte xam nga rek ngir bëgguma mu xam ne looloo taxoon. paren saay tamit sàcc gi paren saay da nga koy lay. koy xaw a nëbbal parce que moom am na cofeel ci man cofeel goo xamante ne bëggul tout le temps rek ndeysaan bëgg na ma réussir ci li may def te bëggul maanaam ñu may teg lu metti te xam naa ko jaral naa ko lu ne tey bu xamoon ne loolu la sañ naa dem wëri kooku kan la te boobaa daf may gën a indil problème parce que dañ may détecté xam fi ma dëkk. waa léegi moom ni nga ko gisee nii yaakaaroon ne moom itam mi ngi lay protéger benn côté ndax tey koo xam ne yow yaa ko mën du ñëw di jël xeex beeg yooyu di lu ko xeexal ndax fi mu toll ci yow. waaw yenn saay nag moom ma am problème ci koñ bi ak xale yi kii ka la sàcc bi sàcc nga rek kërëb mu dégg coow li ci biti génn bon am na ci problème nag ba tàyyi quoi vraiment loolu dafa dem rek léegi ba mature na muus na ci quoi vraiment léegi defatu ko dara. franchement parlant defatu ko dara parce que léegi xam na ne carrément lii métier la bu jëkkëram choisir te xam na ne jëkkëram dafa fier ci lii parce que man je suis fier d'être sàcc. non da nga ci fier ndax man damay gis ay plateau yu bëri dañ la ci dalal te lu bëri li ngay wax man sàcc laa te da nga ci fier waa tey yow amoo beneen métier boo xam ne xalaat nga ne war nga koo mën a def nga bàyyi sàcc. pourquoi nga bëgg choisir beneen métier bu dul sàcc yow nga bëgg maa choisir loo beneen parce que li may def dafa baaxul wala. damay laaj rek de. non dama lay laaj parce que man li may def dafa baax métier la mais jàppee ko métier li ngay def nii xeebalu ma la ko wallaahi xeebalu bu la ko xeebaloon du ma ñëw fii. dama la laaj rek. mais xam nga dafa am question yoo xamante ne tey bu fekkee da nga ma ko bëgg a laaj dafay mel ni da nga may jéem a humilier wala da nga may jéem a minimiser man ñëw ma pour nga may minimiser dama ñëw c'était juste pour tey la 14 février ma ne lii Saint-Valentin la invité nga sama jabar su ma neexoon bu ma tàggoo du ma ko ne demal ba ma ka naan demal xamul woon ne dama fi ñëw. sëñ bi yow tamit déglu sëñ bi nañ joxante cër déglu ma. su ma neexoon man du ma fi ñëw da nga invité sama jabar da nga maa woo ne ma si yow laa ko bëgg def surprise mais je suis fier d'être ça ma ñëw. mais yow man aussi tamit man bu ma lay em xam nga mbir mi du sëñ bi déglul la laa lay expliquer mais ma yow mami bébé s'il te plaît c'est-à-dire man gëmal ma lii ma am gëmal ma mais yow sa métier sàcc ñu ku ci nekk xam na ne dañ koy tere
yow léegi yaa ngi nii ne mosoo cee tëdd kaso te bés bu nekk nga toog ne sàcc naa béréb sàngam te yow ndax mënuñu laa fekk fi nga nekk jàppale. làmmiñ du lekk morom ba te ñor. non man dama laa laaj ba tey. attends man boo ma laajee da ngay bàyyi ma tontu la man lii ma am nii di ko def gëm ko lool mu dëggu ci man dama ci fier bàyyi ma ak moom bu fekkee ne mënoo ma cee jàppale mais bul ma changé loo idée mag mu toll ni man yor sama métier yor sama njaboot nga may wax ne bàyyil métier mi nga seeti beneen métier mu ngi mel ni yaa ngi ma naan ndax Baaba Maal Haalpulaar la foo ko teg. yow fi ne bu ñu la wutalee beneen métier tey président bu la woowoon tey Macky Sall tey ne la dama laa bëgg a jox beneen métier doo ko def da ngay continuer métier sàcc. wallahi duma ko def xam nga lu tax la mu nekk doy na ko moom la mu nekk fier na ci njiitum réew la man li ma nekk di ko def mooy sàcc dama cee fier soxlalu ma keneen lu mu am li ma moom laa jël est-ce que leer na. waa léegi ci ban moment kon yow nag yow. mi ngi nii yow ci ban moment ngay sàcc yow fi mu toll nii ci ban moment ngay sàcc. léegi loo bëgg ma wax la moment may sàcc kan mooy yor sa métier di wax sa métier nu ñu koy defee pour lan la secret la métier moo gis secret la soo ko bëggee da ngay ñëw ñu defal la formation parce que jot na. gis nga man baax na kay. attends xam nga tamit dafa am benn affaire bu am tey jii yow boo deful formation mënoo ko xam déjà ñun instant bi kaasoon nañ ba gars yi ubbil nañu benn école de formation boobu ñu ngi ci former ay jeunes actuellement. pour ñu sàcc. waaw pour ñu jàppale leen ci métier mi parce que bëgg nañ ko képp ku bëgg ñëwal nga formé wu si soo ñëwee ñu formé la jàngal la jàppale la taxawu la yaa ngi dégg parce que gars yaa ngi fi foo dem am nañ fa ay représentants. jërëjëf ñu tourné ci madame Cissokho tey gis nga li monsieur wax dañ ne jigéen mooy defar góor te yow da ngaa dugg si ci moom da nga ko bëgg waa léegi ndax tey mënoo liggéey ba mu génn ci sàcc bi nga xam ne moom la nekkee. waaw mënuma liggéey ba mu génn ci sàcc bi mu nekkee parce que sàcc bi métier am la mooy li muy liggéey xam nga yow tey sa liggéey bi ku la ko bàyyi loolu du la neex parce que moom nga gëm di ko liggéey du dëgg comme moom liggéeyam la moom la gëm te nit ki tey doo ne damay sëyeen moom jënd ko ci liggéeyam wala tey nit ki dama koo takk dama koy jënd ci li mu nekk loolu déedéet liggéeyam la bu nekkoon beneen leneen loo xamante ni war naa ko mën dindi ci moom ma dindi ko ci moom mais sàcc bi mooy liggéeyam te man ci sàcc bi laa ko bëggee kon dama ko ciy jàppale rek mais pas di ko ci jénne. waa léegi nit ki liggéey alalam mu leew ko mu moom ko tey benn sàcc ñëw ne ko rocce sàcc ko loolu neex na ci xol. mais lan moo ko teree denc la mu yor ba kenn du ko jël loolu mooy tontu bi. farloo koy jël te sa moom sàcc bi muy def farlu gi mu ci farlu moo tax ku sàggane sa alal rek mu jël ko. waa léegi man mi nga xam ne damaa sañse génn takk samay or nga dogaale ma guddi bëf sama seen denc ma ko solu ma. kooku agresseur la du sàcc. da la sàcc ak agressé bokkul. da nga boole ñaari branche yu bokkul. kooku yow naka nga may mën a leeralee agresseur nag. voilà kooku dalaa fekk nga yor li nga moom takk ko mu ñëw jaay la doole nangu ko man jaayuma la doole dama koy jël ndànk coppet te doo ko yëg soo ko yëgee nga ripostel sa bopp c'est ça. benn la rek ndax kii day agressé kii de gis nga métier yi benn la. teg la dara. yow doo rey. man reyuma feesuma jamuma musuma rendi picc musuma gaañ mindeef doo yor ma arme yor ma dara samay loxo yii ngay gis nii ñoom laa yaakaar. waaw léegi boo demee fenn ñu yor arme ne la tir nga dee doo perte. boobaa ma xam ne sama liggéey risque bi mu laaj sama jaan wàcc na ndax liggéey bi dafa ànd ak risque yooyu noonu boo ko courirul doo am dara amul benn liggéey bu amul risque yaa ngi ñibbi sa kër xamoon ndax da nga yegg yàlla rek ko xam te yàlla na nga yegg ak jàmm loolu képp la. yegg ak jàmm ñun ñëpp kon yow daal su ma la déggee sa métier bii ngay def yow ak madame nga koy continuer di ko def madame moom baa nekkul ci mu defaloo ko formation Sadji. bon moom nag wax dëgg yàlla bëgguma ci sori parce que xamul tax tontu du forox mën na ko tontul boppam waaye man daal xam naa ne la may def te bëgg ko mu ngi ma ci jàppale question boobu nag da nga ko jox moom soo ko joxee di nga dégg li mu lay tontu. kon madame ni mu ko waxee rek man dama ne ndax defalu la formation comme nee na dafa am école yoo xam ne dañuy former xale yi pour ñu sàcc yow yaa ngi koy soutenir ci lu mu nekk mbaa formé wu la ba ngay sàcc. bu ko aajowoo rek ma def ko de defaloo gu ma ko nag de mais bis bu ma ko defalee rek ma def ko parce que pare naa pour lépp ci moom pare naa sax pour ànd moom di xëy di wàcc
ci kaw rek mu bëgg ko. léegi yow sa métier bi am nga ci bureau. waaw maa ngi sant yàlla ndax instant bi am naa ci kër tabax naa ko dëgg yàlla am ci ay biens matériaux yu bëri yoo xamante ne tey jii am na ci sama bagage yu bëri yoo moo ko gérer tey dëgg yàlla yor ay bitik ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo koy gérer dañuy dóor fii ñëw chargé foofu après gars yi jaay noonu lañ koy doxalee quoi vraiment am na ñu fa nekk di fa liggéey bëri na. da ngay sàcc fee dóor gi maanaam da ngay sàcc fële. ñëw chargé fii jànn ci boutique bi gars yi jaay. gars yi jaay waaw moom mooy. pour mu leer daal da ngay sàcc fee ñëw sànni ci boutique bi gars yi jaay na leer nit ñi dégg ko. maanaam damay sàcc fii non man maa la ëpp fit yow man maa la ëpp fit dama ne damay dóor fii ñëw chargé fii ñu liggéey yor ay fonction de travail la parce que dama yor ay nit di leen fay par weer waaw. ñoom seen yoon new ci bitig bi dañuy chargé ba mu fees xam nañu li ñuy jaay lu mu doon xam lan mooy wax ji mooy que ne ki ñu war a jàppale dëgg ci réew mi mooy man xam nga lu tax créer naa nouvel emploi te développement réew yaakaar naa moom mooy créer nouvel emploi je pense que loolu la créer naa nouvel emploi yor plus de 400 personnes di leen fay par weer ñu yor samay liggéey di ko def kon réew mi war nañ ma jox sama gëdd que ça soit clair et net yaakaaruma ci kenn soxlawuma kenn li may def doy na ma tu comprends noonu la demee. noonu la demee comme dama koy daal di bàyyi rek mu daal di tàggoo monsieur Cissokho yow laay njëkk a jox nga tàggoo. waaw gannaaw ba ma sante yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari wayjur maa ngi sant sama wasila Serigne Saliou Ndigal Thioune waaw maa ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal di ko ñaanal Thioune mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant di gërëm sama mbokk taalibe sama Serigne sama xarit moom it muy Tamsir waaw ki nga xam ne xalimam du laal suuf. sama xarit la tey fu ñu toll ci liggéey bi yàlla ak moom la mu ngi ñuy jàppale bépp équipe bu nawetaan bu ne ci réew mi gëj a jël coupe mbaa mosoo ko jël boo ko seeti jee di nga ko jël lu leer laa lay wax. beneen bi mooy Serigne Modou borom jógal dem maa ngi koy féliciter encore une fois borom seet bu bees bi di ko wax yàlla na ko yàlla defal jàmm ak njaboot gi moom it kenn rawu ko waaw moom daal dala naan jógal dem dana baax nga jóg dem rek yëf yi daal di baax di sant waa Tëngéej ki nga xam ne fa laa bàyyi ko tamit di leen sant kilifa yi fa ne ñoom ñëpp di leen gërëm aussi di sant sama soxna si di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax ndax jigéen ju mën góor la kii la mu doon dafa rëy kii su ma bëggee waxaat ci moom sax day métti waaye daal xam leen ne bëgg naa ko lool te wallaahi leer na ma ne moom moo ma raw. amagoo leen doom. waaw fi mu ne nii amaguñu tu tànk xanaa ngeen ñaanal ñu rek macha allah yàlla defal ñu ko incha allah ñu jàppale ko taxaw ko moom it incha allah noonu daal bëgg nañ ko daal bëgg nañ ko. di leen jaajëfal yéen tamit yéen ñi nga xam ne yéen ñu dalal chaîne bi KS TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal borom kër gi tamit di ko ñaanal yëf yi gën a yokk. DG waaw mi ngi noonu Sultan wuyul namm naa la nag weer bi dee na. DG xayaan ko dégg séeréer weeram dee na fay ko jox ko mbaa ma ñëw dóor la mu war a jël. déet suñ deese nag bu ko saaj kaa jëf comme daal laay bàyyee madame Cissokho mu tàggoo madame Cissokho ma bàyyi la rek nga daal di tàggoo. waaye dañuy sant rek di nuyu suñu yaay di nuyu suñu papa ñoom ñi nga xam ni coow li ñoom la bu ñu melee nii ba nit ñi di ñu gis ñu bëgg ba suñu sëy dëgër moom la waaye nag di sant sama borom kër gi nga xamante ni wax dëgg yàlla Cissokho Bane bëgg na ma yërëm na ma muñal na ma suturaal na ma namuma daray jeeg au contraire sax jeeg yi ñooy ñëw di ma wër si tubaarikàlla waaye man wëruma benn jeeg tubaarkàlla ñaanuma benn jeeg saraxuma benn jeeg ndax léppan moom samay bër xonkee mu yaakaar ne damay jooy tubaarikàlla bu sama ree sax ëppee mu yaakaar ne damay jooy lu yàkkamte na mën a tis bam ne yaaram kàllaa di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi nag tubaarkàlla di nuyu samay am di jàmmat samay xaritat samay ñëpp képp ku ma bëgg rek maa ngi lay nuyu di la nuyu yow tamit Ndeye Sène di nuyu sa waa site bi tubaarkàlla di leen ñaanal ngeen jëf. jërëjëfati di la sant nee na namu ma daraay jekk waaye sa jëkkër na mun a sàcc jekk nga daal di sañsee jërë ngeen jëf. lan mooy ndey loolu.
sa jëkkër na mën a sàcc jéem. da ngaa nekk ci direct. non soo yoon nekkul ndey ci loolu bu ma ko defee rek jógal ndey ñu dem. ñu leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen kontaanee ñun ñoo ko def ñooy xool ku nekk di la invité bu ñu leen di invité ci jouru Saint-Valentin pour ngeen bégee la wane ku ci nekk xeebaluñu kenn métier am waaye nag métier bee ab ajo ku nekk di saaga ku nekk ni la sa yëge waaye nit ki lu mu wax xool ba wax ko ci nit ki ba daggal ko rek boppam la ko njëkk a def kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen di kontaanee di jéego ñu recevoir suñu beneen invité bi ñu dem résister ñoom